alxuraan bi combat. ñu ñëw c'est bon su baaxee ñu dem baax na. boy moo féete ginnaaw. ok waaw c'est baaxee ñu dem. daa tourné kenn moo féete ginnaaw. waaw bisimilah. waaw top c'est parti. kon moo waral ngeen ñëw di leen jaawoo. waaw. dañ maa ragal ah. man ku may laaj tuuti du ma ko tontu. ndax booy wax si les gars da nga mel kuy teri Fatick. waaw ah. gars yi gisuguma ko ak tàng de. kenn laaju ko ma lu ma bëgg a dégg. loo bëgg a teg Lac Rose tey. loo ko bëgg a teg. dégguma de yow laay dégg. lan la sëriñ bi dee ba boobu ba léegi yaa ngi reetaan rek. parce que alxuraan bu fekkoon sëriñ mooy daan Lac Rose kon dama ko daan. gis nga li ñaaw mooy bëre doomu gor nekk jàmbaar jaamu gal yëpp di ko bàyyi xel xam nga lan moo doon ñu lii nii rek mbégte la bu leen fàtte ni Lac Rose si tey yàlla ñun bi borom dëkk bi ki yor roi bi tëkku woon na ko bu ma ko estat tey premier Siteu mooy bëre ak moom te incha allah bu ñuy ñaar yàlla may ñu ñam ko waa ndam na gaaw na ndam. lan nga jàpp ni mooy daan Lac Rose tey. Lac Rose bu fooree dama koy duma daan ko loolu dama ko daan. nga teg ko fan. ci lan nga teg ko fan. personnalité dignité ak entraînement ku am jom muy kan ñu Liss Ndiago bu génnee jaamu gën yëpp génn barke alxuraan estar fees na fu Liss Ndiago war a nekk. man lu ma jaaxal mooy sa combat Liss jotee da ngay mel ne waa tey nga ñëw. changé ko waaw nga changé. def classe defoo dara yënguwoo defoo dara toog fu nga toog di reetaan rek. mais Siteu moo ñu ko waxoon sañte leen ngeen sol lu rafet dimanche lu war a def yëpp lu baax yëpp maa koy def Liss Ndiago moom loolu la mu wax bu ma ko gisee da ma baabel na gaaw. lan nga déggante ak Liss tey lan nga waxante ak non non man li laa seego moom na gaaw. waaw loo ko mujjee wax. maanaam loo mujjee waxtaan yéen ñaar. Liss Ndiago non xam nga la laa ko mujjee wax. na gaaw. waaw mais dof kenn du ko conseillé mbaam boo ko conseillé boo arrière rek day këpp sa boto mais Liss Ndiago mooy génn tey doomu jaam gal bu duggee seen kër barki alxuraan kër ay doomu gor déglu ma rek ay doomu gor ñoo fay fanaan mais këram billahi wallahi taala amul sax rek lan ngeen fekk tey ak Lac Rose. loolu xam nga laa seego moom lu mu ànd ñu fekk si ko. ngeen di bëre koo xam ne sañ-sañ bu mu am si làmb dëkk li si làmb am sañ-sañ doon bandi soxor lool. waaw kan mooy bandi man pour man benn ñëpp gis na nu mu defoon fii Siteu buux ko man ko duma sa morom. Siteu day ibit waaw man maa bàyyi saa ko waaw booy bu ma wax Siteu yooyu bu dem ba Siteu ñëw di ko tëkk mu buux ko. yéen da ngeen soxor yéen journaliste yi mais xam ngeen ku yor ruwaay muy Siteu mi ngi fii moo daan móorloo ngeen bañ mais tey Liss Ndiago mooy génn sa waay xam nga la laa leen mën a wax Pistol Love na gaaw Liss supporter yi xool lii musiba bi mooy génn tey. moom musiba bi génnul ko sa de dofu Liss jigéen ñi rek fees nañu stade dofu Liss Ndiago yi jigéen ñi fees nañu stade Liss Ndiago kenn du ko conseillé parce que alxuraan kon dama koy gunge ba stade dama koy gunge ba stade ma yéeg nga dagg sama ticket xaalis VIP ñu war a di ànd ak Liss Ndiago ñooy ànd ak moom kon tey doo wàcc kon. non lu tax may wàcc Liss Ndiago bu ma ko gisee nii sama rongoñ day gaaw a tuur nag dama kaa bëgg. mais donc Liss Ndiago su daanee tey Lac Rose fan la jëm. Liss Ndiago comme ça nañ nekk si combat bi ba bàyyi ba combat yi jàll yi xam naa ñu bëggoon woon bëre moom yëpp tey dañu leen mi yéen tey demee ñooy génn te booy da ngeen ne Pistol Love ba pare man ku ragal fii ma lii la parce que yaa ngi si jàmm waan sa xarit boobu nga xanaa liggéeyatul ak yow non du fii rek mu lay wax dégg nga ko waaw. man bu ñuy wax ci moom sama yaram day daw kii laa war a ñëw fii. waaw war a yëg ci kaw fii kay. Liss moo xew la.